kenn ku nekk ci tourné ak santam xanaa di leen bal ak rek di leen bal ak di sant yàlla bu baax ci jotaay bi nga xam ne bokkaat nañ dajé ko am na ñu fi nekkan daaw terem nekkuñu fi nañ leen di bàyyi xel bu baax te nañuy bàyyi xel ñu daw lañu jot nañuy bàyyi xel bu baax Seigne Moustapha Mbacké dafa am bis ñu topp ci noonu naa ko Mbacké yàlla nga fi yàgg yàlla nga fi yàgg Seigne Moustapha topp ko yàlla mu ne ko moom da ngeen war di ñaanal ñi ñi dëgg sax ñoo ko gën a soxla day mel ni bu ngeen defee dañ leen a fàtte waaye nañuy fàttaliku ñi gën a àdduna bokk na ca bis bi maa ngi sàkk ñu teewluwaale ci ñaanaale Seigne Landing Diawara ci mbooloo mi la bokkal di kenn ci ñun ak Seigne Modou Cissé mi nga xam ne moo gën a àdduna bët ci démb di ay dëkkandoo yoo xam ne bu bis bi mosaan a jot ñoom ñoo koy àndandoo maa ngi leen di waar Serigne Touba ne bisub tey bii moom bu daa bàyyi ci man ceeb ndax li ma ciy dox mu yitteel ma ci saa bu ne loolu rek moo ma ci yitteel muy ndigal buñ noonu buñ ko defati sax mooy moo mën a yem ci man xaj na ba may toll ni leen àdduna amal na ci man wàll waaye ku jonjoog ñi ma jonjoog su àdduna amee ci yow wàll dangaa dundu tus bor wala xamu fa ma jëm ku mel ni Cheikh Sidi Mokhtar ku mel ni Seigne Mbacké moom it ku mel ni Cheikh Mamadou Murtada jëmm yooyu ku do toogal ñoom ay jotaay yàgg ñuy wax ngay dégg ñu lay defloo di la tere di la wax defal nii soo amee ci àdduna tey tey ñoom anañu ñoom ñëpp anañu tey waaye kenn ci ñoom ku ne day li nga doon yor ci kaw àdduna li muy bari bari yitteelu la woon xamal nga ne bis dina ñëw nga dem ci sa borom kon na nuy waajal bis bi nga xam ne kenn ku ne dinañ takk say tànk takk say loxo dugal na ci kër googu nga xam ne ñun dem na su fekkee jëfoo fa ay yiw waaye leer na lool su fekkee nga nekk ci jëfu yiw te jëfu yiw nag bokk na ci lii nuy def tegu ci yoonu siraatul mustaqima ak jub mu mel ni yonent yi fi wàcceel ñëpp bépp yonent bu mu mën a doon ba ci bi mujj di salaalaahu alayhi wa sallam len rek a taxam suñu borom yabal leen ñu defar jikko jikko moo mun a ñi ci ñëw ñëpp def nañ ci liñ man def ci liñ mënu waaye ki ci am lu kenn amul ba tax ñu tagg ko tagg bu réywe wa innaka la ala xulatin asim mooy sayidina mohamad sallallahu alayhi wa sallam bu nu ko bëggee di ko roy nan ko roy ci jikko ak melokaan nit daal suumu benn melokaan ak mujjam du rafet ay mbiram du jub te kenn du xam foo koy teg waaye boo amee melokaanu jub am jikko ji rafet saa yu ne fu la gis da lay gën di bëgg da lay gën di sopp kon maa ngi soññi sama bopp di soññi nit ñi ci ñu rafetal suñu jikko jikko nag li tax mu rafet bokk na ca di xool li baax nga di ko def di jéggale tey jéggale maa ngi sant mbooloo bi góor jigéen mag ak ndaw ñëpp bàyyiwuma kenn ndigal li sëriñ bi joxe nii mu ko joxee rek lan ko defee bu mënta ñàkk nafa kafe am waaye na diis ci biir ci saay si wayef tooy noonu la ko war daa yekk la ko xar yim defee maa ngi sant góor di sant jigéen di sant mag di sant ndaw di sant it ñi nga xam ne yàlla boole na maa ngi yom muy soxna yi nga xam ne ñu ngi ci sama borom di ma jàppale ci saay ak ci baat yi am na loo xam ne bu la ko yàlla defalee boo toogee sa mbooloo da nga leen koy war di leeral su fekkee damay nekk fii di wax ak yéen saa bu ne ma leen di waar te samay soxna bu ñu gisee di gàddoontee yëpp su boobaa du ma ci man dara waaye du ma neex waaye bu ñu tegee ci yoonu siraatul mustaqima di ma déglu nag
warna len di len di len sant di len gërëm tam né soxna mati ñay soxna ñëmbat becc soxna walé bakki tay mu melni jotaay bi tay señ mbaal wax nako señ mansour wax nako jotaay bi tay dara jëj soxna walé bakki ndax mom kat ku ko gëna jëge señ tuba amu dédé té cheikh sidi mourtal xamna ni liggey bi bis dina ñu mu déme ni té su baba bu joxe señ taala soxna so xamne kat ma nga fa wétam dina maté lepp tan soxna ci barké balla da nga xol mbolo mi su bëti yermandé ak ñi ñëw ak ñi ñëw bëti cheikh sidi mourtal xol ni ñi seen adiru xaj nang ko xol ndax jaan di leen ak di goor am dara ñi bis bi jëbalat nañ la ko barké balla tay tay waxu ñu ci soxna ak jëkkeur dañuy wax ci serigne touba ak limu am bi samay wax nak wax serigne abdou aziz sila serigne abdou aziz serigne barké soxna lo da dem tiawal dem diko siyar bi jabal bëkk neeg bi nako bo démé dama bëgg ñëw ci serigne bi serigne abdou aziz ci barké daal jabalat bëkk neeg bi nako bo démé ne serigne na tok mi ngi won kër serigne amadou dia aminata fofu la serigne barké daan dem serigne bi ci mbaxam mom serigne abdou aziz daal di tal auto egg fekk serigne mbacke mu tok muneko ko xam serigne touba xam maqam lu ko yalla jox donti jigen la boko digge da nga jox dem jox ko maqam lu ko yalla jox lolu nak mo am ci jotaay bi tay nam delu wat defarat suñu tan bi té défar sa tali bi kat moy tégg ci yoon siratu mustaqim défar sa tali bi kat moy djub défar sa tali bi kat moy sel selal yéne jam ñepp ay rafetal jëm ci say dëkkandu kon soxna yu ci wa daayira ma ngi leen di sant ñoom tam di ñaan ci bis bi kenn ku nekk njabot nga am yalla ci yalla def loxom di leen xamal ne jëf ji ngeen jëf yalla gis na ko yalla nti bi gis na ko serigne touba gis na ko mel na ni de new na ni waye lepp barke ndax kima ci jotantel xamna ne lam mo wax gëm na ko kiko fi joxe lam mo wax gëm na ko dafa am lo xamne nak bo ci nekké yalla na ko xam ndigal dafa am ay qualité yu mu am sa buñ la ko joxe la ca sa waru gar moy nga diko jëfé nako borom bëggé té ndigal li dé sëriñ bi liko ci gëna na yittel moy li ñu def muy alcorane bi bis biñ ko ñëkk défé sëriñ mustafa ñew bam démé da dugg rek siyar ko mu ne ko ana taala mu ne ko mago mu ne ko def nañ bis bu mu ne ko waaw mu ne ko ñaata kër lañ fa jang sëriñ mustafa daal jëlaat téléphone bi woom dama ah man de da am luma fatte wona digeenti señ bi de momay laaj ñaata kër lu fa jang ñu daal koy wax lu fa jang kon tay mo feñaat fi te boba ak legi di señ mansour wax señ fall sambu mi fukk at du ben bis boba legi mi ngi ci ba señ ma sambu mi ñew jappale ko ci ak njabot gi ñepp gone yi nekk ci xasside yi ñoom itam ndax fo waxe alcorane wax xasside ñu nekk ci señ pap gey ak señ ousseyn ñom japp ci señ baba xuma ñun ni mu doon liggey bo xamni wax tegg yalla am nañ ci lu xawé ndox te liñ ci gëna yittel moy jikko yi man day jikko yi may gis ci yeen ba fu ngeen dem fu ñu tourner kuma gis ne ma ah señ jabot gi day wax deug yalla ñom day ma sha Allah lool rek mo ci gëna ñu du xaas bu ñu may jox du len sa bu ne li ma leen di soññi mooy ngeen di jaamu yàlla te fonk seeni waajur kenn ku nekk na fonk ay waajuram du yar duy teggin sa waajur di wax ak yow nga mu xool sa kanam xam ne yow mii li mu la wax naqari na waajur du morom koo mën a sukkal koo mën a raamal butt nag sa waajur yi doo mën a sukk doo mën a raam lam daj ci yow ba nga mën a sukk ak raam mënoo ko fayee lenn lu yëpp
té néwana nak ñu am yëg yëg bobu ci ay wajur da ngay dem ba toll li la neex su mère bi waxé nga da bari wax su sa bay waxé nga méccitu ku koy def ni li nga bëgg do ko gawal nañ gëna jox ci wajur lool rek moy sama soñé ak ñu xamni aduna jeex na ba nu lu jeex nak bo ci nekké tim woor na yomi ci nek da ngay jeex té ñu tegg la ci yoon wo xamné bo ci démé fa dara du jeex do fa jeexal dara su baba da ngay farlu ci doxinu té doxinu nak moy tégg ci yoon siratul mustaqima di jëf lu baax di wax lu baax di dimbulenté té jamm yalla ci nangoo dëgg bu dé ñu xamné dañoo yori soxna yitt ma ngi leen di sañ ku ci yor soxna soxna du jamm jamm kay yalla la bo and ak ngeen di jamm yalla mbiram suñu borom jël ko tek ko ci yow mu doon ko xamne boko amul dooma bu la ko yalla joxe war nga ko tek ci condition yu bax war nga ko tek ci yoon siratul mustaqima waye war nga ko yeureum war nga koy jappale diko dimbali soxna kenn duko saga kenn duko door soxna kenn wuur ko geud ko xamne bo jakkar won ak sa yaay geud ko bo jakkar sa doon sa soxna di ko saga waye ko xamne respecter nga sa yaay ba so jakkar ngum do ñime sigi do saga sa soxna lepp mi ngi ci jikko yi ma leen di wax ak yar bi ak teggi ni ku bëgg sa baye tam jox ko ci yenn yi sa doom do ko gis muy judd ci sa kanam nga diko sagane bu difo ci mom alquran bu su ëllëgé fu mu nekk day al top rek lay do kon sa baye bo bëggé sa doom melni sa baye wala mu melni yow